waaleykum salaam wa rahmatullah. Kali avant tout maa ngi lay jéggulu yow dama lay wax baal ma ne ma baal naa la. baal naa la baal ma. yàlla na yàlla boole jéggal. Kali yow da nga baax. ah kenn gënu la. ba pare gis nga yow Sénégal yi xamuñ la yow yàlla daf la may xam-xam gis nga xam-xam du ko jàng téere yi di taalif ay kii de non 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 du kooku xam-xam mooy koo xam ne dafa wër àdduna jàngat àdduna xam àdduna di ko teg ci taabul ji ba pare nag ànd ak teey yow da nga teey parce que man depuis cas bi am maa ngi lay suivre lu normal rek nga ci mos a wax lii yëpp yow tey nii da ngaa am ndam tey da ngaa am ndam yow Kaliphone da ngaa am ndam lu rëy parce que dénoncé woon nga wax gars yi na leen bàyyi leen justice mu liggéeyam bu leen tuumaal kii que ce soit naan borom kab bi surtout na bu lay man moom laa ci gën a yërëm yow nag da nga bokk ci Sénégalais yi nga xam ne da ngaa am tur ba pare sa compte macha allah bu la neexoon nga influence boo xam ne dafay ñaaw bon mais da nga koo teg ci yoon gis nga ku lay déglu du réer yow Kaliphone ku lay déglu du réer. yàlla may na la nga am teey goo xam ne xam àdduna goo xam ne man de chaque mooy gisee ngay live damay gaaw dugg sa live parce que xam naa ne danga may yokk xam-xam boo xam ne daf may jëriñ damay xam fu may teg sama tànk ak nu may waxee ñu ngi la man nag dama lay ñaan tey yaa ngi doon wax temps yee naan dangay wàññi live yi noppalu nii non maa ngi lay ñaan ngir yàlla del live guddeeg bëccëg parce que li ngay def xamoo li muy jur da ngay jëriñ ñu bëree bëri ci TikTok bi da ngay jëriñ góor da ngay jëriñ jigéen da ngay jëriñ sëriñ da ngay jëriñ taalibe da ngay jëriñ koo xam ne yaakaar ne jàng na ba xam àdduna da nga koy jëriñ yow. jërëjëf. yaa ngi dégg kon ñu ngi lay ñaan ngir yàlla del continuer sa live yi Kaliphone ñoo la ko ñaan temps bi ngay am ngir yàlla may ñi ci tuuti nga liveal ñi orienté ñi ci sa xam-xam bi la yàlla may ci àdduna. jërëjëf Abdou foog nga teg sa baaraam dogguma la maa ngi jéggalu. waaw. billahi wallahi wa taala comme ni ma koy waxee man sama njàng sorul CM2 laa yem mais dama dugg fu bëri xam lu bëri toog te ñu bëri tey xamuñu Kaliphone mais ñu ngi koy jugé parce que ñu ngi dégg ay nit ñu ngi jéem a yàq Kaliphone parce que ñooñu Kaliphone arrangé wu leen. Kaliphone gis nga xaaral tuuti rek jamono jee si ginnaaw ndaw ñu bëri tey ñu ngi dugg si réseaux sociaux yi naan ñëw leen sama compte bio carte bi nii xaalis bi nii ngay gañee ma dugg si live ma ne leen carte xaalis amul ku si am ndam muy pari foot beeg muy beneen booy di def yeeg xaw ma nu mu tuddati x bet ak loolu yëpp yow yaay la perdant après parce que yàlla dafa dogal man xaw ma woon mais yàlla dugal na ma casino ne Kaliphone demal nga jàngi ba ma demee ci casino ma gis fa ay maire yu màgget ay paa yu màgget ay jeunes yu am 20 ans ñu am 25 ans ñu am 30 ans ñooñu ñëpp du matin au soir ñu ngi casino ba 6 heures du matin ñibbi man dama fa duggoon xëy na dama fa dugg pour jàng après pour ma mën a jàngal sama askan ne moytu leen parce que man j'ai perdu là-bas des millions rusuma ko wax bu ma gisoon nit toog si réseaux sociaux yi ne moytu leen casino wala jeu hasard yi du ma fa mës a dugg mais gisuma ko ma ko wax mais man ba ma fa duggee ba xam dama ñëw toog ne sama askan bu kenn demati casino ay xbet bàyyi leen ko mooy yi ngeen di gis ay nit ñëw ay influenceur naan ku ñëw sama bio di nga def nii billahi toroxtaange bi jëm àllaaxira ku nar a doon chauffeur gi yow mii la boo ko bàyyiwul très bien mais ñu bëri dañ ma si saaga naan Kaliphone nii ma ne leen après ngeen di comprendre tey gis nga casino bi yóbbu na nit kaso casino bi tax na nit divorce casino tax na nit jaay këram casino tax na nit jaay otom casino tax na nit xaru léegi nag balaa mu leen di àgg si yéen ñii di see ay xbet ak yi kenn xamut bàyyi leen ko depuis léegi parce que man jaar naa si heureusement ba ma si jaaree xam ne lii ay naxel la dama teey bàyyi arrière bu ma si gisoon njëriñ te dama koy continuer jour bi may def live am na sénégalais dugg ne man maa ngi Paris j'ai perdu 100 000 euros ñii ne maa ngi Italie j'ai perdu 200 000 euros ñii ne ñu ngi Sénégal seen nijaay jaay na seen kër bu nekk Almadi ma ne leen lii laay waxati pour bu mu leen dal bu leen ko jege boo gisee yàlla suñu borom sax aaye ñu ko ne moytu leen jeu hasard yi parce que yàlla xam na ni du njëriñ si ñun. très bien tey naar bi doful jël alalam toog ñëw ngeen di koy lekk di yóbbu da leen di meeb boo ñëwee premier temps day def nga gagné deuxième temps nga gagné mais lu si des yëpp da ngay perte léegi boo perte na da ngay barki démb gagné naa barkaat démb gagné naa non démb du woon sama chance xaaral ma ñëw suba mu poussé la nga sàcc sa xaalis yaay
mu poussé la nga dem triande ji mu poussé la nga dem fenn ji loolu la lay andil day dem ba yàq sa vie. très bien leen ko mais booy bëgguñu dégg loolu. très bien lay saaga si parce que Kaliphone àndut ak Sonko. tey Kaliphone dañuy ne ah saaga kat la dëgg la saaga naa mais bu démb doon tey du ma saaga. te pourtant Sénégal ñu si bëri tey kenn du ne musul saaga doomam wala pampam musu ko saaga wala tantam musu ko saaga mais saaga Kaliphone la ñu gis heureusement kenn du ne Kaliphone rey na nit wala agressé na wala jaay na yamba wala truandé na nit saaga na lay wax saaga na Macky Sall saaga na Sonko ñu mere la si loolu man bu ma saagaa Macky laa saaga te jéggal na ma bu ma saagee Sonko yow sa gat nekkul si Sonko parce que bokk leen tous boo may mere danga may mere si loo xam ne yow laa ko def yow laa tooñ nga mere ma si suis d'accord mais sénégalais yi tey yow luñ la mënti waxal tamit yow nitu dëgg nga tu es véridique dëgg kase ngay wax chaque jour yaay booy may mu mottali gis nga Kali gis nga nit ñi dañuy maanaam sénégalais yi dañuy jàppee personnel bi muy ki nga xam ni dafa ñaaw làmmañ wala nangam mbir mi du foofu personnel bi mooy koo xam ne xol bi dafa laab mu gëm yàlla ak yonentam gis nga fii ci àdduna kenn mëntu am loo xam ne nii lu normal la lu dul ne yàlla moo ci ànd te yàlla moom mu ngi àndee ci jàmm bi ci xolam xol bi yow Kali kaa xamoo yow doo toog ci live bi di wax yaay kan mais yow billaahi ñitu jàngkat alxuraan nga ñitu wir dëkkatu turu yàlla nga nit koo xam ne nga bëgguma wax ci yow ci sa vie parce que mosoon na ma dal mu dugg sa live am lu ma wax maa ngi koy rëcc moo tax bi ma duggee rek dama ne la maa ngi lay jéggalu nga ne ma baal naa la ma doog a développé parce que bëgguma wax yow yaay kan bëgguma wax man maay kan mais dama la bëgg a xamal ne ñu ngi lay ñaan del def live yaa ngi dégg del indi li nga xam ci àdduna bi dee ko teg ci taabul ji parce que xam-xam bu riis la ñun dañ ko soxla imaam Shafii yi benn borom ngir la ci ngiri borom ngir yi la bokk juróomeelu borom ngir yi ci xulafaa raasidiin yi ci la bokk imaam Shafii yi boobu moo wax ne tukki leen parce que tukki daf lay may juróomi compétence juróomi mbir ñu ne ko ban ak ban mu ni tafarujul xam mi benn da nga faj njàqare goo waroon a faj waxti saabul maa ngi sa wala nga tukkil ngir nga am dundu waayil mun tukkil itam ngir nga am xam-xam kon xam-xam du ci téere yi kese tukki day maye xam-xam wa soxbatul maa ji di tukkil itam ngir nga am ay connaissance yu bees mais maa ngi lay confirmer na yow tukki nga wër ci ay réew jongante àdduna ba am xam-xam boo xam ne boo koy teg ci taabul ñun dañuy bëgg xam-xam boobu nga am li la ko may mooy génn jonganteeg àdduna li waatoog àdduna moo tax yow da nga war di wax yow yaa war di wax nag maa ngi lay remercier di la kontaan merci beaucoup yàlla fay la jërëjëf macha allah kontaan nañu Aïta bismillah Aïta ubbi sa micro s'il te plaît ñu ngi lay déglu waaleykum salaam Ali man dama la bëggoon remercier parce que je suis très fière de toi jërëjëf gis naa ne affaire bi mando nga ci duggee te ñëpp noonu lañu waroon def ni ki yow man Sénégal dañ maa jaaxal bu football amee ku nekk entraîneur bu lu xew ku nekk am na loo ci wax man damaa jommi si li affaire bi mu amee ku nekk enquêteur ñi di dem ba tuumal doomu jàmbur ku dem ba ñu suul ko ñu koy tuumal lu nekk man démb bi lay bi ma ko déggee xaw ma ko gis parce que kooku du ma ko suivre bi ma déggee ñu koy tuumal ay affaire yu nekk bi lay sama rongoñ daa tuuru. Zeyna maa ngi lay nuyu Zeyna xam ne Sénégal léegi amatuñu benn yërmande. wallaahi. Sénégal amatuñu benn yërmande même nit ku dee nga jël lu ñaaw di ko si teg loolu doonoo ko woon dégg. waaye réseaux sociaux yi dafa wane ku nekk sa jikko ni mu mel fi mu nekk nii réseaux sociaux yi yàlla li tax mu wàcce ko sénégalais yi si lañ ku nekk xam nañu jikko sénégalais yi léegi ni ñu mel sénégalais yi kese nga siy gis ñu ci def yu ñaaw de doo ci gis beneen xeet looloo gën a ñaaw doo ci def gis beneen xeet boo demee si soudanais yi ñu ngi jàng alxuraan nga dem si ñeneen ñu ngi def leneen ñun nag ñu fi nekk rek di yàqante xëccalante vie démb bi nga duggee si laayu su awus noonu laa kontaanee parce que gis naa ni yow moom bu ñu la toppoon ñun ñëpp duñu dugg ci erreur merci beaucoup am na solo jërëjëf yàlla fay leen jërë ngeen jëf merci ku si topp